leen ñi ba kër Mbaye Fall ñi ba Passal ak yu mel noonu. Tey gan yooyu lañ jël andi leen fii pour dalal leen ñu waxtaanal ñu ci suñu programme bi nga xam ne moom la ñu war a amal fële ca Kaolack di le 24 mars incha allah. Ginnaaw loolu tamit ñu ngi nuyu suñu directeur bi nga xamante ni moo ñu may occasion bi ba bañ toog fii di mën a wax ba nit ñi di ko dégg tamit ñu ngi koy ziar bu baax. Tey suñu gan yooyu tey ñu andi leen ko pour présenter leen ko, ku si mel ni Seydina Omar, ku si mel ni Cheikh Ousmane Diallo. Kon tey ñu ngi njëkk jël ku ñuy wax Seydou Ousmane mu nuyu, su ko defee ñu jàll ci Seydina Omar léegi dugg ci programme bi. Kon Seydina Ousmane ñu ngi lay nuyu bu baax, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk julli di mbokk yi ñuy déglu ci seen rajo H24 yëpp ngeen mënti nekk ci àdduna. Ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak ci santam. Di jiital ci nuyo bi ak ziyaare bi Khalifa kër gi di suñu directeur bi nga xam ne moo ñu fi dalal. Wante di nuyu bu baax a baax al oustaz Aboubacar Dramé mi nga xam ne moo jiital liggéey bu rëy bi nga xam ne daairatu Hizbul Haqq Dakar ak Mbour ñu ngi ko war a seq ak moom fii léegi ci kanam ci seen rajo H24. Di nuyu bu baax a baax suñ président daaira fii ci Dakar di Cheikh Omar Mbaye ak suñ président daaira ci Mbour di Serigne Dara Aliou Ndiegel ak suñ président daaira si diaspora bi di Babacar Ndiaye ci Amérique. Wante di nuyu bu baax a baax suñ mag Aboubacar Ndiaye mi nga xam ne moo topp ci Cheikh Omar Mbaye. Di nuyu bu baax a baax Alhaji Gaye mi nga xam ne oustaz la fële ànd ak ñun gunge suñu si liggéey bi. Di nuyu bu baax a baax sama Serigne oustaz Omar Ndiegène di am mbégte ak kontaante seq ak moom plateau bi ñu war a waxtaanee bis bu ñu dëgmal fële na la ci Kaolack incha allah. Jërëjëf macha allah Seydina Ousmane ci nuyoo yu am solo yooyu. Kon ñu jàll ci suñu Serigne, suñu xarit, suñu soppe muy Seydina Omar Ndiegène. Ñu ngi lay jox kàddu yi nga nuyu ñi nga xam ne ñoo lay déglu. Ko Seydina Omar salaamaaleykum. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Alhamdulilah alhamdulilahi allazi jaala mutabaata awliyaayihi falaahan wa salaaha wa mahabatuhum wa taqsiimuhum wa mbisaal awaamirihim rabbaan wa najaha wa salaatu wa salaamu ala maulana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ya aymatu sayqi waqduri lana bi adl mahdari wa ta'tafi bi nasratin tahti lana bi zafari. Cheikh Aboubacar ñu ngi lay fay nuyoo beneen yoon di la ziara si bis bu màgg bi nga xam ne si bis yàlla yi la bokk nga xam ne bis bu tedd la si lislaam di yomal juma di Seydul Ayam di delloo nuyoo boobu borom kër gi ak mboolem ñu fiy liggéey yëpp di leen ziar bu baax di nuyu mboolem mbokki taalibe ñuy déglu yëpp si biir réew mi bitim réew comme ni ko Cheikh Ousmane waxee léegi si président yi nga xam ne ñoo jiite daayir yooyu yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu Serigne Bey itam si Kaolack Maolaye Cheikh Souleymane Ndiegène di nga ñaanal yàlla itam fan ak wér di ñaan yàlla émission bi nga xam ne balañ xel dugg si yàlla defal ñu tawfiq ba nga xam ne dinañ mën a jotale li nga xam ne moo ñu yëkkati pour ñu jotale ko. Xam naa si tënk kàddu yooyu kàddu nuyoo yoo xam ne ñu ngi koy nuyoo ñëpp ñu ñuy déglu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu Seydina Omar ci présentation bu am solo boobu. Kon gannaaw bu ñu jugee foofu ñu continue ba tey ci waxtaan bi lu jëm ci programme ba ba tey. Kon tey Seydina Ousmane ñu ngi lay laaj yow mi nga xamante ni yaa taxawee ci wàll liggéeyal xam-xam mu jëm ca daara ja ñu ngi lay laaj ca wàll ci wàll liggéeyal xam-xam ci côté boobu moom naka lay demee. Waaw al oustaz maa ngi lay gërëm bu baax a baax di wax ne li ñu fi dajale tey mooy programme boo xam ne ñu ngi ko dëgmal fële ci Kaolack ci 24 mars bi nii ñu jëm. Programme bi nag mu ngi tudd yeggali tafsir ak ziara annuel. Yeggali tafsir buñ ko waxee
bu ñëk ci ñangalé mag ñi ñu nga jangalan ba nga wottu téré bi Yalla bi dañ lay jangal fanni xam xam yëpp mu dalé ci fiqh ñu jangal la ci ay téré yu am solo lakh dari ashmawi ay muqaddima risala ba misbah salik ba lawal su ko défé ñu dugg ak yow ci téré fiqh yi ci téré lugha yi jangal la lu melni qasaid al mukhtara jangal la itamen lu melni burdatul madih jangal la maqsurat ibn durayd jangal la itamen dalia jangal la maqama jangal la shu'ara su ko defé ñu jall ak yow ci sira jangal la fa ay téré yu am solo lol ci sira bi yu melni hamziya way itamen lu melni khilasul dhahab jall ak yow ci nahwu jangal la téré yu am solo ya fa nek yeb dalé ko ci ajrum ba alfiyat ibn malik jall ak yow ci liñuy tuddé balagha jangal lako bam jeex jangal la aru jangal la mantiq jangal la itamin usul su ko defé lepp lo xamné mag ñi daan nañ ko jang ba doon ay cadre ñu jangal lako ci daara lool yëp nak bu jito ci yow ñu door di la firil tereb yalla bi ndax tereb yalla bi buñ ko jitt buñ la ko firiloon te jango xam xam yoy do ko xam ndax te yalla kon yoy sabab la ci dal mo lay jaarale nga mëna yoy lay jaarale fofu nekkul na da ngay ñew rek ñu firil la tereb yalla bi waye namuy démé moy dañ fay lelu lu mat ñent at wa sande ba ci safar lu rek la ng fay lelu dal ci safar lu lay dépendre ay ñaata temps lay diré 4 ans lay diré seulement wala man nako manki man nako upp dessena ci safar lu rek amna ño xamné bu ñëwé ñun bu ñëk bañu fay nek doon ay xalé yo xamné yakamté guñ dara serigne bi dañ nañu ko défal ci lo xamantene ni lu gëna yagg lolu la amna ci ño xamne man ak oustaz ngeen mi ñi def nañ fa ay juroomi at ñi def fa juroom benn at amna ñu fa ñëwi def fa ñetti at té manuñu mané wuñu leen dara wax dëgg wante jangam mag ak jang xalé day wuté su ko défé lolu nak bu jito sa bop képp ko xamne ci réew mi nga nekk xam jangam mag ñi xamni mag ñi daan jangalé xam nga né lolu ñun fan yoy ku ko jangaté gorel ko suñ la joxé diplôme ak buñ la joxul diplôme am nga niveau licence mom ci mim rew war nañ la fé jox licence bo xamné am nga licence ci lugha arabiyya su ko défé nak loolu la sëriñ bi di def jangal la matière yoy ba nga gorel ko mu firil la téré bi Yalla bi bu ñëk nak da ko daan def firil la téré bi rek nga dem mu jigi talibé yi dajé nak ko sëriñ dal dañoo bëgg bis bi ñuy firil téré yi dañu jox suñ ijaza yi woné né am nañ sañ sañ ci firil téré bi Yalla bi ginaaw bi nga jaaré ñun fi nga jaar ak yépp ñun yépp dañoo bëgg nak diko def fét ndax de kat yaa ñu jangal ci biir téré bi Yalla bobu ne kul hizbin bima ladayhim farihun ah mbolo mu nekk kat lañuy yëngu lool lañuy bëggé kon nak dañoo bëgg alquran ñu koy defal ziyara bis bi ñuy jox suñ ijaza yi ñu sey fétu suñ mbokk yi dajé and ak ñun ñu bëggé ko lool non mo waral bis bobu non nga xamné mom lañ dëggal kon ñoo ngi nuyu waat bu baaxa baax sëriñ bi nga xamne moy taxawé lolu té dalé wul ak ñun ci alqur'an ci am xam rek da fay dalé ak ñun basi jangal ñu bañ fer yi ci mu jangal ñu alqur'an bañ mokal ko mu dal di dalé ak ñun continuer bañ yegg ci yenn niveau xam xam yi mu yéwi ñu duñu yemalé fofu way dañuy yéwi pour ku bëgg yok sa xam xam ci yenen domaine nga continuer ci ko xamne bëgg nga yodu yenen mbiri tamit mu continuer di la ci gongé ñu koy nuyu di nuyu wa kërëm di nuyu walé bu baaxa baaxi tamit khalifa hadratul ibrahimiyya fini ci dakar di cheikh babu lamine niass di nuyu bu baaxa baaxi tamit khalifa al-fayda tijani cheikh ibrahim cheikh atijan ibrahim niass di nuyu imam akbar ci medina baye di imam cheikh tijan ahmed cheikh tijan ali nsisé wante di nuyu wa kawlak yeb di nuyu tamit suñu kilifa dara ji di cheikh mahi ibrahim niass mi nga xamne moy directeur institut islamique alhadji abdullah niass xamne moy taxawu bis bobu non ci lolou dinañ ci ñew xamna ci kanam inshallah wante bu baaxa baax lolou moy solo su bis motale tafsir fi nga xamne ñu ci wara waxtane legi bis bobu nak oustaz suñu ci demé amna luñ fa wara wone ci ay yëngu yëngu xam xam ndax mu ngi tolok dimanche inshallah wa lolou sayyidna ousmane dinañ ci ñew xamna ñu tek fofu suñu baram après ñu continuer ci sayyidna omar mom mi nga xamanteni legui comme gëna bo ñu waxe jaar jaar yoyu fi mi commencé ak yow
ci wal alquran nga wax alquran ci lay ñëkke bu paré dama yow ci xam xam dama yow ba ci yenn fan xam xam yi yoy ba mu xam na né yow mi légui sa mustawa deugël na légui nak mu firi le ter alquran bi légui nak gëna bo bo ñu waxé lool ba nopi bala ñu dugg ci programme bi ñu jël sayyidna omar légui mom laaj ko ci walu tarikh bi nga xamné ak liggéeyu sëriñ bi yakana lolu mom maîtriser nako kenn do laaj kenen ko dul mom so ko dawe sayyidna omar ñu laaj la sëriñ bi ci wa tarikham ak ci liggéeyam ci xam xam ndax ku nekk xam nako rawati ne fi ci Dakar wa ñu bëre bo tuddé turam rek su ko défé manam même buñ la lo ni ben loxo ñaari loxo lañ lay niwo ko nek na ko xamanteni kenn dootu ko rañil kenn dootu ko laccé li ci Sénégal wa kon tay koku lañ bëgg Seyna Omar ñu mu teunkel ñu ci touti rek waxal ñu kar moy cheikh bi ak ligéeyam ci wala xam xam ak yu mel non kenn Seyna Omar kaddu gaay lu jërëjëf cheikh Babacar laaj nga laaj bo xamné laaj bu am solo la ndax xam xam ñu fi waxtane ni yop ne dañ koy jang ak fandu yop dafa am ci lamagnou ndiar dugg suñu xol ñu ñop nga xamne ci lañ manam mos lan moy tiafka xam xam dañu wara sante yalla bu baax ñep war nañu sante yalla nak way rewat na ñun ndax serigne dafa bari ay martaba serigne dafa bari ay façon da nga fekk ko xamne cheikhou taqlim na rek wala nga fek ko xamne cheikhou lanen ak lanen ak lanen cheikh yi bari nañ waye alhamdullilah ñun man nañu wax rek le maulana sidi ali sise waxon si maulana cheikh ibrahim man nañ ko wax suñ serign muy al cheikh bi jami al maratib ma sha allah serign su mbolé mi martaba yi ñi tané serign serign bo xamne min balay tambalé yow ba nga mokal al qur'an mu bayako yow fofu dug ak yow si lughatul arabiyya ba nga xamne lepp lu arab bindati nga lire ko te lo bindi itam arab dugo weddi ala kulli hal lolou ko lako defal lolou moy serigne ndax soufiane kay dañu waxone ne serigne moy ko dajale halmu shari'ati wal haqiqati bu fekke ne lolou amul ci mom sanni ko ci leggem geejgi ndax lolou su boba du serigne waye sante yalla ci serigne bi nga xamne dañ ñuko laaj bidayam yob ba fu mi am ni bo xamé bidayam rek da nga xamné ñaayam li la mëna démé ma sha Allah te wolu yalla yob non lañ mel moy le maam bu seyru don tagge yaronte bi sallallahu alayhi wasallam na alifa nuska wal ibadatu qalwat at-tifla wa hakaza nujabaw gañu mo xamné gaay yalla yi lañ yob duñu gëna aduna rek dal gaaw yoon bi serigne bi bo don wax ci mom man nga wax né non la jaar ma sha Allah bam gane aduna ba legi deng dafa jog rek pour liguel borom daara ji nga xamne mom lañ waxtane depuis bañ ko sampé legi ce koof ak bobu nga xamne 93 lay doon boba ak legi lu fa genné ci ay borom xam xam ken xamu ñu toor ma sha Allah ta la lolo mom fekkon nako ci jangale ndax dafa juddu ci kër go xamne dafa fekk baam yor daara di jangale mun namp lolou magi si bam demé ba jottu jang ñu gënné ko mu jang ay niyaayam dalal ko alquran mu jang ko bam fa baye ko ay damdar jangi fa gannaaw gi mu baye ko atfa dal di ñëf ci delu haat fi nga xamne moy dag bor yi nga xamne fa la jangé nahu lu ci upp lu melni day nga ajuruma ba ibnu malik lolou mu ko jangé fi nga xamne moy dag bor yi ci ala yom draam bam baye ko fofé itam dam na fu nga xamne mom lañu wax jamal fa la gesto balaxa mbolam fan balaxa yi fa la ko jange gannaaw gi jaar na gambe itam señi bu saxo gannaaw bo xamé ne way yagut fa ndax bobu señi bu saxo ñu ko def qadi bo xamné jotam amatul pour mu mëna tok ci daara ji jangale te mom xam xam yitel nako ba légui si la fa bay ko gada dal di dem jamal machallah la tamuy dem jamal gogu nak si la jaar kawla dal di jël tariqa bu nga xamne moy tariqa Maulana Cheikh Mohamed Tidiane xamne ci la ne jël ko ci serigne mbé di Cheikh Imam Hassan Cissé radiyallahu anhu jël ci mom askaru tarbiya ba paré lool 1980 la ci la baye ko dal di dem fi nga xamne moy jamal jang balaxo wone ko haat nak de nga dal di continuer dara ji bon boy jang masira serigne bi manam siram man nga jang danaka sira sidi Tidiane radiyallahu anhu na Cheikh Mohamed Tidiane radiyallahu anhu
gannaaw bo xamé né jaar na ci jaaru way jangal xam jang alquran su juroom ñaari atam mu mokal ko mokal gu wër gannaaw ga dafa jang mbolem kutub yi mbolem funoon yépp daf ko jang gannaaw ga mu dal di soobu yoonu gaña ba yalla dok ko cër bu nga xamné mom la ko jox mom mo la na ci dox na tidiane serigne bi itam fofu rek law gannaaw bo xamé né jang na alquran jang mbolem ko kutub yi itam amul fofu bon serigne yi ma wax la yop ni def ci na serigne ni dana nek serigne alcorane kesse ni dana ñew nek serigne bo xamne serigne buy jangale fanni kessa nga waye mom lool yop dépasser nako la nar ba waxon ci cheikh ibrahima dal nako la basta ala qan ay talbisin asayqu tarbiyati am sayqu tadrisi day nga man dal jaaxal nga ma yow bay na xawma lo doon xawma serigne jangale kan nga wala serigne yar kan nga monako way nak killahu sayni mutasifun billahi duruka ya'adu al-iblisi way deug deug ñaar yeb ya ko melo nak yow yaay no iblis bi ta baye wax na fofu sax ne ramawni la da ram jinaru akhtu anadi iblis bon serigne bi yoon wo rek law ba ñewé kawlam nak 1983 c'est la sampu daara ji carrément dal di tambali jang jangale ba nga xamné talabe yi ko ñak ñewal ñew jang tafsir ba gannaaw gi tafsir bi ñu ko tambali programme programme bi nga xamne ci lañ jëm ko ñu ko tambalé ci tafsir suñu bokku ñu Abdoulaye Sarr nga xamne lool mu ngi nek 98 day nga wala 97 fofu lay wara tollu fa lañ tambalé def programme tafsir bi waye nak laata lool fekkon na sëriñ bi daan na final qur'an ñigaaneen gogu mu dëgg sax firina fal qur'an firina al qur'an fi nga xamne denga moy denga kawlax fofu keur daawri je gogu sax firna fa alquran dan na firal alquran sax guddi nax boba jamono ji tolo gut fi da lan jangale di firal alquran ci guddi gi bon ala ko leyal lolou luñ la meuna joxale la nga tey ci mbiram serigne bi donta mom bahru la go xamne boy wax ci mom man da wax ne lu bare bare denga dang koy baye jerejef sayna omar ci leral yu am solo yoy gëna bo ñu waxe tarixam jarna dag boni xamna buñu ko tan bi mayon nak ñuy wax ñaata tan la diire fofu dag boni ginaaw buñu fa joggé ko wax kawla ñew na kawla jël fa tariixa bi après biñu joggé fofu dem jaamal encore geussuat wax nga na tamit jarna gambie mais yagul fa ginaaw buñu joggé fofu ndax da ñew santi ki ciof ak fofu dekk installé wala ne sëriñ bi dara ji bam ko ñakk santé moy ñiganeen gogu ñu melni ñoo war mbaay ak ñoo ñop ba sëriñ bi santi dara ji fofu ñom ci dong yoy ci lañ bokkon gannaaw gi nak bam démé ba gis né mbir mi xajut fi ci la ba bay ko dem fi nga xamné moy kërma dikki lolu année 91 la gannaaw gi 92 gogu ci la dem kërma dikki 92 parce que fofu kërma dikki ben at bobu la fa am bam fa bayako 93 nak la samp ko la fofu di ciofa carrément waye laat lolu bobu tawogu non pour samp dara donte don na jangale sax de jaar ci yenn dekk yi di jangale ba gannaaw gi nak bam ñewé ba kërma dikki 92 c'est la fa bayako 93 ñew kawlax gogu la sañ ci fofu nga xamne moy daara ji depuis bobu ba légui nak c'est la programme daara ji gëna tagu c'est la tambali di def tafsir alquran yi silañ tambali ni ñu mokal alquran bobu da la ko la installer dal ah ma sha Allah amna solo ginaaw bo leralel lolu ba nopi ñu delu wat ci sayyidna ousmane mom tay mi nga xane mo yor walé liggéel xam xam ci walé daara ji ak yu mel nonu tay sayyidna ousmane ñuy laaj programme bi nga xamanteni mom mo tax tay ñu andi len fi dalal len programme bobu nan ngeen gis ne mom ngeen baye xel pour taxawé ko ci daara ji waaw al oustaz jerejeuf programme bi ni muy demé insha allah rabbi ñaari fan lay doon samedi 23 ak dimanche 24 dimanche nak mo ci ëpp solo wante téréwul térim al qur'an mi ci xalé yu ndaw yi jàngé ci daara ja dina commencer ci samedi bi limu gi xalé yi xawali mu nak ma sha allah samedi ci ban heure samedi ci buñ xeyé rek lañuy commencer ay 9h 9h bu fekke ne xalé yi bari nañ bañ gis na ñaari fan yi lañuy soxla bu xalé yi bari wul benn bari bi nak ñu def samedi buñ añé ci ngor gi ñu commencer terimi su ko defé bu fekke ne yeggaluñ suñu xeyé dimanche je ñu yeggali fa terimi su fekke ne yegg nañ ci samedi ji dimanche buñ xeyé ci lañuy amal ziyara bi lu ko defé daayira yi nga xamné ño botu ci
bis bobu non ñoko xeex ñen ñi nekk Gambie ñen ñi nekk Nioro keur ma jibel amna daaira farafagne amna daaira banjul amna daaira ruqruqad yoy non yeb yi fa nekk amnañ seeni daaira Dakar gi tamen am daaira bolé ko mbour bolé ko gi tamen diaspora bi daaira yoy yeb se lañuy ñew ñu def ben cérémonie officielle bo xamné sëriñ bi dina tok daaira yi ko ci nekk yëkëti sa kaddu ci kanam sëriñ bi sant ko gëreem ko wax ko mbékté gi nga am ci mom ak liggéey bu rafet bimu def ci yow après su ko défé sëriñ bi ñaanal ñu ñu gëreemanté santanté tasaro xaar tuuti ñu def ben dali yo fi ndaram ndaram yi jall ñu jullé tous bar ba paré sëriñ bi gën ñew ci jotaay bi fiñu wara firé alcorane bi wala yéggali firé alcorane bo waye ci téwayu khalifa cheikh di cheikh mohammed el mahi ibrahim niass téw fa téwal fa khalifatul fayda tijani di cheikh tidiane ibrahim niass gungé sëriñ bi ci ligéy bobu ak ambi jami sëriñ bi ak wa medina yépp ak kawlak yépp ak xarité sëriñ bi yépp suko défé ñu firé alcorane fofu non yéggali firé mi ci téwayu cheikh mahi su ko defé talibé yi nga xamné ñom la sëriñ bi doon filil alcorane ni tamine bind fa seen discours discours yoy dinañ ko jallalé ci téwaayu sëriñ bi ak téwaayu cheikh mohammedul mahi may wax né nak discours yoy non ñu doon def dañ ko daan def lu mat fukki nit ak juroom di taxaw ñom ñu di bind discours di sant sëriñ bi di gëreem sëriñ bi ci kanam lepp tay tamine mu yéyo ko nak ndax té lim def nek lu reuy nit ko xamne jangal nga ko ci lak bo xamne du lakam mom dem ba man ci man ci bind discours wala mu ci bind ay poem di la ci dejé lolou mom nekul lu naw waye serigne bi neena lolou mom sédul xolam lim bëgg moy discours yi bu ñuy bindati yépp diko yanalé ci mom dañuy bind discours yi sét amna ay problème yu xew ci aduna bi yo xamne man nañ ko régler ci bis bogo war nañ ci mëna am suñu xalaat war nañ ci mëna am suñu idée war nañu développer yenen sujet yu ëpp loolu non mune nañ koy def ba ci yenen mag ñi ñukoy tag mais pas ñom ñukoy tag loolu loolu nek ben modernisation bo xamantene ni at yi la dugg ci ligéy bi te ci xalaatu sëriñ bi la ci duggé mu nek lo xamne lu ko jëmmal lu rafal la boole ci itamine ben majalla bo xamantene ni daara ji mu ngoy genné ren moy doon deuxième édition bi daw amut ndax té xat xat yi la won wante bu ren bi paré na ligéy bi yop kalé nañ ko def nañ ko majalla bobu nak kiko jité lañ na taqaba bi sax lay wax lepp lo xamné ñu ngi koy jaaralé ci bis ba ci walum xam xam oustad omar gay moko jité fego ci ak itamine ku ñuy wax docteur ousmane touré nek madinatul munawwar jami'an islamiyya nek ko xamne mu ngi def doctorat fofu non te genné ci daara cheikh souleyman ngeen bokku ci talibé mi nga xamné du sax ci ñim ñaka jangal way ci deuxième génération bi ci la bokku tay mu ngi madinatul munawwar defa na inshallah defa def doctorat moy lima doon wax légui rek serigne bi dalay jangal ba yegg min dimension ne la bu la nexé nga def li bu la nexé nga continuer dem sété lenen te lo dugg dang ci am dam parce que da ngay fekk mom gungé na la ba lepp lèr na légui kon dal bu ma la téjé dalay jangal ba paré ba nga xamanteni lé gis na né yow mi yew nga légui nak mu dem mu bayé la nak da nek hurriya nga tanal sa bop li nga wara def waaw machallah danaka buy paré ak yow dal lay fekk né fep fo jaarati dal danaka kayit nga fay soxla rek wande lepp luñ lay wax du nek lo xamné lu bess ci sa nokku yi loolu nak nek lo xamné lu ko yalla may na bis bop nak bu talibé yi défé sen discours yi ba paré sante ñi ci sante serigne bi sante ko ñu am yenen lo xamne dinañ ko fa développer ci ay juge yu am solo cheikh mohammedul mahi ibrahim niass dina yëkëti cadeau fofu bo xamne moy nek cadeau tej telu jotaay bi way juro ñi nga xamne ño fa doon yeggal yi tamit dina ci am ño xamne dinañ jël cadeau gëreem serigne bi ambi jamm ak woloore serigne bi nga xamne ay nit dembam lañ batay ño ñu dinañ fa yëkëti cadeau parade élève dinañ fa am cadeau bo xamne dinañ ko yëkëti ñoomi tamine dekkandori sëriñ bi dinañ fa am cadeau yo xamne dinañ ko yëkëti lool yëpp avant cheikh mahi di yëkëti ndax té cadeau cheikh mahi moy nekk cadeau go xamne moy doon miskul khitamu jotaay bi bu loolu paré nak cheikh mahi ñaanal mbolo mi ñu tasaro sëriñ bi yéwi ñëpp ñu démat ba benen atma non lañ koy défé at mu jot ren moy doon 28e édition bi biñ ko commencé ak légui insha Allah rabbi machallah di wax né 24 mars la bi di ñëw mën nañu wax sax 23 la ak 24 di samedi ñukoy défé Kaolack
danaka medina baye rek ndax te bo amé medina baye daru rahmatu ciof ak nga fay tek di place bo xamanteni ni serigne bi bagnes moko fa taaj ne ko ligéeyal ma ndax te mom moko waxal bopam ci lo xamné ma ngi tok né bimu paré tarbiya dafa teud ben bis gën cheikh ibrahim jox ko reswal né ko rosel muy rosé ay lu melni salat wala ay garab waye gis na né dal bu rosé salat yi wala garab yi muy rosé day am bindu mu ñuul muñ bind ci kaw mu xam né nak kon té boba ciof ak fam nek non ay jardin kessé fa nek ay tol kessé fa nek ay salat ak yoy ay tol yi ñuy bay ay salat ak yoy mu xam né kon cheikh ibrahim daf na ma demal togal ma ciof ak ligéeyal ma ci xam xam té légui nak ñom ñop gis nañ ligéey bu rafet bam fay def ndax té programme la bo xamné ñom ñuppa ci téw sëriñ bi nit la ko xamné medina ñuppa ko fa savo ñuppa ko fonku ci ligéey bu rafet bu muy def muy imam ba muy khalifa ba bokku na ci li wone lol té diko jëmmal moy ki top ci khalifa bi di cheikh mahi mo fay téwal khalifa bi at bu jot lolou kon ligéey bu reey lay wone ak tamit ligéey bu rafet oustaz lolou moy programme biñu jëm ma sha Allah lolou amna solo ci léral yu am solo yoy yatuna lol ci teunk comme ta bi xamna mi ngi dem ñu dalu war ci sayyidna Ousman sayyidna Omar bon gëna bu mu ñu waxé ci tarikh tuti mu teunk lañ ñu ligéeyu sëriñ bi wa cheikh Abakar ligéeyu sëriñ bi nak mom teunk ko newul lu yomb ah dañ ñi ci may tuti ndax xam nga comme ta bi ta lañ am deg na la wa am waxin la dama la bëgg wax ligéey bu reey la bo xamné pour waxtané ko ci 2 minutes wala ay minute yo way nak du téré ma la yumkin kulluhu la yutruku kulluhu lo man ta wax lepp itam du téré nga wax ci dara ci tuti waaw luñ la wax légui rek wala fa cheikh ousmane dane légui ci mbiram sëriñ bi ak toog ak toogam pour ligéey l'islam lolu mission bu ko yalla sarse la ta mom itam mu xamal ko bopam tiyel ko bopam nangul ko bopam ndax ciowa gogo bañ koy santi wala mom bam fay santi bok la bëgg wax boba démé wutu nona boba lu daan war la ndax ñun ñi fatale ko nañ ci yu bari donte boba sax ay ndaw lañ ndax mën nañu wax né 94 la yalla def mu jëlé ñu suñu dëkk andiñu fofu boba ñi ngi santi daara ji un an boba ciowa gogo mën nga wax né dara néwul lu ko dagge fu daara ji nek ba presque ba ngay dugg daara rahmati fofu ay card ñoo fa neewon ay garab ay raaye lu kenn xam yoy mo nekkon fofu waye kene bam boofé ci darsu bobu tok ba légui di jangale jog mo yor darsu ba tay na waxna ci qasidam bobu nga xamne mom la talif bami tambale moy almi mahi aysu ma yamam fi yukrumini wa inni kuntu zahin min wazahimi ci bir qasida ba dafa wax na ikhtartu lillahi nasr al-ilm duna mira subhanu qad qumu bi nasrikum man ma tan liggeel yalla xam xam bon yeen ndaw yu jog len pour liggeel diina waxna sax ne bu taxuto nak bëgg liggeel xam xam ak wisaara ko koron ma nek borom alal borom kom kom de nga sa dunya wa diini ma al karim ñaar yop na ko am te lol ko xam itay serigne bi mom bu la ko waxe du la jaa même mom bu tanuton jangale itam milliardaire lay doon ndax itam la chamati ya ron fala himmatul insanu qahir akwan lol kep ko mi ar daw na sehir manam lisma la en serif la du sopek nam meron bo ba legi non la mel yaay deg bon hitte ji foko nat rek wessunako si namuy yare si namuy jangale xam nga leg serigne dina la jangal te dula yar waye nit mel na nu ne ñew ci serigne bi da ngay mujjii da bo fi toge ab bi rek dañuy japp na ka du waji mo fi ñewoon te lolu amna ñu bari yo xana man nañ ko ci netali ño xana bay ñew lu yalla xam doyna waye serigne su mat serigne dañuy yar deng seeni hal ak seeni maqam deng serigne pir bo deke mom bu yagge nafahatu rabbanim rek daf la yar waaw bu yagge ngay bok ak mom diko xol nangam amna ben way juma musa fatlako ba ngay ñew ci serigne bi gado sangam nga xol fu mbaye ko ci all bi dafa waxu ba ci ak dal ko rosay ci tassiyal sey nako sama baye mo ngi jël sey ñu dama na sama baye ko jëluma la yaay de ko fason ni ñu
parce que nit ñu lu ci défar kenn xamul lu mu toll du daf lay jàng rek bala mais daf lay def nit ba nga xam ne boo nga bayee ko yow da nga lu gisati lu loyam te loolu lu ku ko jaar rek dund nga loolu xam nga ko. bon liggéeyu sëriñ bi si doomu aadama pas jàngale rek mais yar bi ak jikko ji lu muy def si yow waaw loolu képp ku fa jaar xam nga ko. bon itteem moom dafa passé boobu keram ba nga xamee ne sànc na foofu ba léegi même programme yenn yi sax dafay wax na moom bokk si muy programme gudd doo gis. sëriñ amul benn programme gudd bëggu nit mosa gis. man ne mosuma ko gis. ban de sëriñ ba léegi mosuma koo gis. su programme boo xam ne gudd la nga gis ko si tànn. ñun ñii jamono ba ñuy gën a kii sax daan topp kii xew-xew yi dafay wax loolu amul njëriñ. ku dëkkee seetaani gàmm yeeg daayira yi. yow ëllëg yow kenn du la seetaan yow. dëgg la de lu wér la ñu ñuy seetaan ñëpp. dañoo làqatoon fenn. ba ëllëg jot ñu génn ni ñuy ñëw di leen seetaan. nit ñi di leen seetaan si. moom pas-pas boobu la gëm ba nga xam ne daanaka. benn bis damay wax ak benn mbokk taalibe. man maa ko jox tariqa sax. dégg nga tarbiya ko mu may laaj sëriñ moom dañoo def conférence ak nangam. ma ne ko sëriñ bi bokkut ak ñi nga xam ne. ay conférence ak nangam loolu gënoo yi ñoo koy def. ma ne ko sëriñ bi loolu moom bokkul si mission. waaye nag xamal ne bëri na conférencier yoo xam ne moom moo leen dalal base yi. dëgg la moo leen jàngal moo leen funuun yi. moo leen jàngal xam-xam bañ mën a wax. waaye moom dafa tànn léppam dafa tànn lu simple moom. moom jàngale mbiram noonu la mel. ba yàlla indi ko si kër gii nga xam ne mooy kër Mawlana Cheikh Ibrahim. macha allah te si kër gu màgg la bàyyee ko itam ndax fan yi bu tedd la bàyyee ko. si waay jur yu baax la bàyyee ko. waaye ba yàlla indi ko si Mawlana Cheikh Ibrahim moo xam ne. zahibu zamaani yi la. borom jamonoom la. mu jàpp si moom feddali kóolu la googu. te ba léegi itam si loolu la nekk. lu Cheikh Ousmane jeexalee léegi. loolu rek kimtaan la si kimtaan yàlla yi. mooy ñu téye la ñëw na la toogal fii. dégg nga toogal fii bu ñu déplacé. ndax gént googu boobu sëriñ bi di wax kera boobu defe naa boobu ñun daf ñu doon suub tarbiya. si lay nett di xalaaka boobu nga xam ne bu yàgg la xoom. waaye loolu yëpp. gis nga dugoo tiyee woon ba jamono jot mu feeñal ko. dégg nga ndax nekk nañoo moom diir bu yàgg. waaye lam jiital. mooy yar ba nga xam ne moom la Cheikh Ibrahima daan yar. mooy ñu fexe ba nàmpal la bi saayiri sarci. wa nuurin mu biinin arub bi zalikiina bilaa sakkin wala réew bi. macha allah nga nekk koo xam ne ku man ngay doon. loolu mooy moom mooy mission. même ku mosa ñëwut dégg nga te jaaroo si yoonoo sax da lay wax ne demal si diw sànq wala demal si keneen. man xawma loolu. yaa ngi dégg bon moom. boo ko bëgg a wax daal ku yéemale daal. ku tumuraange si jamono la. surtout bu la yàlla natoo ngay fréquenté ñu bëri di gis. da nga xam ne. dégg nga. am na différence daal am na différence. waaw macha allah am na solo sëriñ bi ci leeral loolu ci liggéeyu sëriñ bi ci xam-xam. kon ñu dellu ci Seydina Ousmane. ci wàll comme ni ngeen ko programme wàll tanzim yeeg yooyu. dalal gan yeeg yooyu. am na benn jour man maa ngi mos a dégg ñu ne Daara Dia foofu. dañu organisé woo nit ñi ba ñu ñëw. mais duñ leen jox ñu lekk. loolu mooy seen problème léegi yéen ñi nga xam ne yéen organisé programme boobu. wàll gan yi nan ngeen fas yéene doxalee ak gan yi nga xam ne ñoom ñooy ñëw. pour saafuwante ak sëriñ bi ndax am na ñoo xam ne dañuy ñëw ba yegg si. duñ gisante sëriñ bi ndax ci xat-xat yi. am ñoo xam ne dañuy ñëw pour patient duñ ci mën dara dañuy bëgg a ñëw rek pour dugg. léegi genre yooyu nan ngeen di doxalee ak ñoom. waaw oustaz xam na li ñuy wax rek xalangu dajul suuf. te mat moom yàlla rek moo ko def. te it di fàttali ne programme bi du programme bu état di financé. programme la boo xam ne ay oustaz ñooy dajale seeni dërëm def si. programme la boo xamante ne ni ay taalibe yoo xam ne ñu ngi jàng ba léegi. ñooy dajale seeni dërëm pour mu jàll. kon du programme boo xamante ne ni ay riche ñoo koy organisé wala ñoo koy lii. képp ku fa ñëw. muy ndaraame ndaraame wala muy leneen. te yàlla def nga bëggoon yóbbuwaale ko lu gën te liiwul. loolu ñu ngi koy jégalu te di wax ne. teg nañ bépp matukaay yu mat sëkk. si ku képp ku fa ñëw. lan fa soxla gis ba lu. seen sa xol incha allahu rabbi te programme bi saa bu jàllee bu ne. li ñuy njëkk a def mooy dajee xool njumte yi nga xam ne am na ci. ñu bàyyi xel taxaw ci loolu bu baax. kon ne njumte boobu di ngeen fexe fan. waa incha allahu rabbi képp ñi nga xam ne ñoo yor organisation bi te nekk foofu yor. wala loolu ku mel ni Cheikh Tidiane Gueye. ñu sant si ñoom noté nañ loolu yëpp xam nañ bu baax a baax ndaraame yi seen point faible.
té at mu jot noté nañ problème yi té dinañ wax né inshallah rabbi dodo ci amadi té likoy waral yépp moy né dañu manégul niñ bëggé rek motax ñoo ngi wo bëpp défal kat yalla ci lu mel non dila wax né programme bi programme la bo xamné ay nit fay dajé ay talibé fay dajé alquran lañ fay jang alquran lañ fay wax ba ngon jot té ba légui amna ño xamné ñu fay ñëw di ñibi di wax né léko ñu nanuñ lolou nak yaakar naane li ñuy amna alal bi ñuy duggal fenen suñ ko duggalon fofu touti dinañ ci am tiyabu bu baax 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 te ñoo ñu tamit bu ñuy ñibi dinañ am tiyabu am ko lu fess ma sha Allah jerejeuf ci laaj bo xamna émission bi mi ngi xati jëm ci jeex da naka bon dañu nekk ci chat ki bi rek émission bi bu ko defé da naka ñu faské na tagoto ci lolu ñu jël suñu sering ki nga xamne mom dañuy doon baye xel lu bare bare ku ci melni seynal yi ñegeel mom tamit ñu koy jéggulu tamit ci ngant bobu ci ñak dug beek yoy ak ku ci melni Babacar Ndiaye le président nek ba Amérique ginaaw lool tamit ñu ngi neuy sering bi benen yoon diko ndokkel bu baax ci li ngeen fi jotta wax lepp da man mi tamit kenn la ci ñooñu ci ñim jangal wax deug yalla ligé bu am solo fi ci deug wala xamna ci lu bare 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 lo xamanteni mom la def ci ñun ñu ko ci sante diko ñaanal yalla bu baaxa baax légui Seydina Ousmane Seydina Omar Bon légui nga teunkul ñu tuti rek danaka temps bi xamna moy 5 mo ci dess nga teunkul ñu tuti rek ci ligéyam ak tarikh bi tare bi tuti nga ñu ci teunkal ak xalé yi nga xamné ñom ñoy def seeni discours discours bi ci arabe la wala ci olof lañ koy def waaw jërëjëf Cheikh Abubakar Cheikh Ousmane jaarane légui lu am solo la moy dimension wu daara ji ak fum tollu ak liggéey bu mu liggéey tay lool buñ togué réew mu melni Sénégal rek fi la li mëna xew té état du ci def dara dé nga kenn du ci japp té la lo xamné yow doom rewum yop ku nek responsabilité yow ya ko yoré ala buy xey ñu sam ko mu dem école ak xalé bay dem ci daara joy jang ñaar ñi ñop ñoo am droit ci état su ko defé nak sëriñ bi mom comme daf la téyel yow xalé yi défaral leen bañ baax ndax yow yaangi ni fi nga nek fi ci West Foire kelifa nga fi ta ba nga ñew fo du ñew fekk bobu xalé daara nga way bobu jang gis nga ko légui alhamdullilah ta état lu mu soxla moy ñu melni rek ño xamne du yaq société inna mustaqbala kulli watanin inna ma yatawaqqafu ala shabab la ala kulli shabanin wa ala shabanin mustaqfin cheikh ibrahim ne won ne afa neeru rew moy ndaw ni moy ndaw aw kentir ko am yitte ko defar ba mbax serigne bi nak mission moy defar ay ndaw ñoo xamne de nga ken xamul nu melon ba nga xamne elegé da fay melni yow mu foron ben sagar fa la rek defar ba mbax passé ko ba bo génné sor ko ñoo na sa santé bi raxal ñun fofu la sëriñ bi yaara ñu ma sha Allah yaay dëgg bo ndam bu ko wax fofu na état dafa am daf bu déggé li may wax bu déggé li état ak défal yalla yi ak défal yalla yi ndax am nañu xamé ñi ngi dégg na ñi ngi may mbari ay milliards ñi ngi may mbari ay 4x4 ñi ngi financer sax ci naga tan bari may tan bari wala zurano nangam man nak ko man Sénégal damay dem ci kanam duma comprendre xam nga Seydina Omar damay wax né nim bare ño xamne dañuy jël seeni alal diko def ci lu safano ak diine non la bare ño xamne ci Sénégal lu bax rek mo len ñor ñoo nak nañ xamne wa ñoo lay wax legi nak ñooñu ngay talal loxo kep ko xamanteni deg nga suñu communiqué bi lo ci mëna jappé ci wala daara ji lo ci mëna jappé ci lu jëm ci wala programme ñoo lay wax ñoo nga xamne yor nañ xaaliss diko def ngir yalla di ci joxe ngir yalla dañ leen di wax na amul fenn fu gëna yéyo def fi Sénégal gi ñu tok fu mo dara dara Cheikh Souleymane Diguer amul fu gëna yéyo def fofu mo su luma xam man deug la xam nga lutax moy ne bari na dara yu ko jitu won man nga leen kokki man nga leen fanen ak fanen tay ñoo nga xagn na seen dara magna ba tay yu bari man nañ ko waye dara ji depuis 93 ak legi lu mu gënne amul dara ju fi jaar waaw yo xamne lu wun produit lu mu liggey yow liggey nga té lool ko ko waxal yalla té da ngay wax lu ngir yalla té yalla tax su boba lool dang koy mëna nak ci lu wër ndax lutax moy bu xam sax sëriñ mi dayel ak ndonga mi rek bari na kalifa yu xam sëriñ bi ay talibam nañ dajé ci xam xam ci lu wër ba baye ko fi dem séti sëriñ lool képp kuy borom xam xam ci réew mi ni xam na ci dara su ko défé nak ñoo dañ leen di wax na dañ ñëw japp ci dara ci état nak mo waxi nek mom man xawma lu mako wax
waye dal xawna ko mer lol nak eta maram fay sang bu fekke mu ñuy deg te dama deg ñukoy wax na mo yaay daara la wala da fay defal daara yi gis na ben way kat bo xana xaw ñak bobu la sama deg yaal dafa dem ci ben mitin rek na mo wo Macky Sall ñu door ko door wet ce elex maram fay onako may ko 2 millions xaw 3 millions ma seran ko muy re bu fekke ne lolou man nako defu daara ji taxaw xala yi taxaw ak seen kopp du yelwat amuñ teud kay yu baax amuñ lek kay amuñ na alquran lañu jang wax deug yalla nak lolou luñu ñaanté daf leen war deug waaw waxuma sax état rek waye kep ku ne ci rew mi yalla jox la doole rek lo responsabilité nga ci ele nga yowal qiyam yalla ñu la ko lañ ma sha Allah su ko defé lolou nañ ci baye xel bu baax lolou mom duma ci bëgg wona wax baax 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 xamna dina amat ben émission wa bu gëna yaa ko nga dalal ci lolou wa nga gëna wax leg leg damay gis yo xamna man do xam dal man damay bëgg taxu dem xow fan yalla yalla bo dimbali wa aduna bi mo dem mo tedde non wa serigne mi nak mom ay miram xol ci lolou mom xol ken deret wa mom miram xol état mustaqar ken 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 te lepp ma yado nak wa xam nga aduna dañuy wax bo xare nit di la dimbalé do dem da nga ci nek di jëm di ñaan yalla ba bes ñew yalla andil la ko xamanteni mo lay defal li nga bëgg yépp kon serigne bi nak ci serigne bi mo yalla lay liggéey no ci loolu la nek yalla lay liggéeyal mo tax itam nak yalla itam lama xon rek ko liggéeyal mu liggéeyal la waaw serigne bi leppam yalla la leppam yalla la ko yor nit sax mo ko yoral dara in tan sallallahu alayhi wasallam do le baye alquran machallah amna solo bon ku jox yalla sa bop rek su boba yalla mo lay tiyel sa bop deng nit yalla dafa yag fofu xaru eta xaru nangam ndax nguur bu mu xam mo dakk sa nguur ak eta deng baye don wax na amna am do nguur bu ñu xam do xam ne buri arno yu buñ ko xamone day ñew xex sek ñu nang nguur yoy man ko nang lool yalla mako joxe joxe nako ba pare deug la machallah mom nak ci lool la nek ala kulli hal serigne na dal bu ñu wax ash-shaytu man faraqa bi taqdim nafsihi bayes radiyallahu anhu dafa juñu ne serigne moy ku paré ci yar bopam leg leg ni dana am xam xam lol da yarou leg leg ni dana am xam xam lol te adeb bi dana wof waye serigne bi ash-shaytu man faraqa bi taqdim nafsihi machallah serigne la bi mo ci mbolam marati bi serigne yo bi ñu waxe bo xamne min ba ila ya man amna sama qasida bu mu don wax mom lay tege don ko hafsi alqur'ana ilmi shari'atuna surbi bi harfana min salman midrari zukran li salman asa qayatu talab wusul alabd suhul alayn qafari wusul alhaq lil haqq ma baqa ahad siwal ilahi bi hadd min qali akhyari su ko defey ñu ngi neuy mbokk yi ñi deglu yop di jéglu xamna né lu sëriñ bi ñu ngi jéglu baax lu doof ci nabi ñu xañ ci tin wala bok dañ koy def par tin ba mat su ko defey inshallah dinañ fi ñëwaat rek jëma soor banen tin waye dal ñi ngi wo Sénégal yop ci bis bobu do lu ko dégé ci Macky Sall ak gouvernement ak ñep do Kaolack maire ba diaspora bi Mariama Sarr ak ñam ñaar Kaolack ndax dañ leena fal 100% na ñew fofu wana fa sen bop diaspora bi ñoom ñu ngi ndo dina yi mak talibé yi nga xamna ñoo jité daari Cheikh Omar Mbaye Cheikh Dawu Ndiaye la diggey am na ñu fi yow tam dila jaajeufal Cheikh Abou Bakar ci liggey bu rafet bi ala kul yal ñaar yalla yalla gën la taxaw fi amin amin ya rabbi yalla ubbi la defal la fatu defal la qbul ya rabbi jaay rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni ney ñew akil dawana ni amil rabbil alamin assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh alayhi salam jeri jeuf Seyna Omar ginaaw lolu bo teje yow ñu jox kaddu bi Seyna Ousmane mom tamit mu sosti tuti après mu tej comme ta bi jeexna wa kay oustaz xamna duma def dara lu moy di geureum rek di wax ne fi oustaz njegen danele fala yekati wate tuti moy ne ñongi wo ñep xamnañ ne tata Mariam Faye Sall ni muy defé ci jotay ñepp la boole yamale comme niñ koy waxe fi Senegal mom yakarna ko xewle ku ne gis nga ko fi muy xewle diine wala muy xewle lepp kon mom nday nation bi yeb la ñepp la boole wu xamna nak suñ kaddu yakar nañ ne tay ci radio bi yalla dina ko yeggale ci mom inshallah te yakar nañ ne programme bi bu ko yegge tamit dina ci taxaw bu baaxa baax nam ci waran taxawé non lañuy woyé suñ tata Mariama Sarr mi nga xamne moy maire Kaolack diko wax ne ko programme bi buñ ko yagge taxawal Kaolack ba legui yagge na te ben maire jaaragut fa yalla xewale la nga ñew tewé ci programme bi
programme bu mel non té nak ñu fay yobu lettre at bu jot dinañ fa yobu invitation at bu jot tamit mairie ba dinañ ñu jox ay basam wala mu jox ñu ay sésam yo xamné dina ko ñëw défé ci programme bi lool ñu koy gërëmé mairie Kaolack way ñu koy wax né ko bëgg nañ do upp lool tamit bëgg nañ bu baaxa baax ñu gëna taxawu dara ci té ñom ñu koy taxawu bëgg nañ ñu gën ci japp bu baaxa baax ñoo ngi gërëmaat sëriñ bi bu baaxa baax ci liggéey bu rafet di wax né bës biñu dëgmal jëmal jëm ci ci 24 mars lay doon dimanche Kaolack ciofa di gëreum wa samedi ak dimanche le dimanche moy bis bu mag bi samedi moy le 23 ci le programme terribe ak yoy di commencer dimanche nak mom la bis bu mag bi carrément moy biñu taxé dug moy le 24 ñoy gëreum bu baaxa baax wa daara hizbul haqq dakar mbour diaspora seydna omar mbaye jité len fi ci dakar and ak ñun gungé ci ñu tay tok né ci wétam ki tok ci mom di aboubakar drama ñukoy wax babu ndjay oustaz alhaji gay momu non ñu koy gëreum bu baaxa baax mo tamit and ak ñun di gëreum bu baax oustaz omar ndiegen di ku togal serigne bi fi ci dakar xamne kep ko wo serigne bi nako dama bëgg jël wirde wala tarbiya te nek dakar daf naan la sama ndaw nga fofu di oustaz omar ndiegen fekk ko ci keur mbay fall mu fi amal liggey bu am solo di la gëreum bu baaxa baax tamit di la wax ne sagu daara ji nga tay li daara ji nga ko defal ñep nga ko defal te lu reey le ci daara ji tamit li mo taxone serigne bi di liggey yow oustaz aboubakar dram di gëreum bu baaxa baax directeur mi nga ci temps bi nga xamne may nañu ko bu yaatu li nek lo xamne fenen fuñ ko bëggoon dinañ ci fay alal juure way seen relation bu rafet ak tamit baaxam ak liggeyal yalla ñor gi mu ko ñor mo tax mu may ñu li graal ñew jappal ñu tek ñew tamit teel ñu technique bi xéeral ñu ko def lu man pour liguey bi mo ci ay lu dul ndaw yalla nga ko defal yalla yalla fay la ko amin amin di wax wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin ni geureum ñepp di ñaan bis ba yalla nañ ci yegg ak jamu passé ko ci jamu te itamin bu mu rexé fenn bu manké fenn lepp jaar ci yoon inshallah rabbi ñu yegg ko tewé ma sha Allah jërëngën jëf jërëjëf wa rajo bi di h24 yeb ñoo ngi leen di geureum bu baaxa baax jërëjëf sama audi samay invité Seyna Ousmane ak Seyna Omar ñu ngi leen di ziaré bu baaxa baaxa baax ci seen wax ju am solo yoyu gina mbokk yi nak ginaaw loolu li lañ leen fi andiloon ci lo xamanteni mom lañ jëloon pour waxtaan ci programme bu mag bobu kon ñu ngi jéxal suñu émission ci fofu ginaaw loolu ñu ngi ñaanal serigne bi yalla bu ko fi yagal may ko wér ak wér la serigne Babacar Ndiaye tamit ñu ngi koy ziaré bu baax ak suñu mag daar yi ñu andal ko su melni Seyna Omar Mbaye ak Aladji Gueye ak Babu Ndiaye ñoy ñep ñu ngi leen di ziaré di leen ndokkel di wote nak comme ni ngeen ko defé di wo autorité yi ak diaspora bi yépp képp ko xamanteni bëgg na ci japp rek kon mbir ma ngi nonu kon suñu directeur ñu ngi lay gërëm bu baaxa baax ci sa woyof ak ci sa mbax bi nga xamanteni mom ngay ñu may occasion bi bañ tok fi mëna wax ba ñoon ji ñu dëglu ñu ngi lay gërëm bu baaxa baax di la ñaanal yalla fi nga bëgg radio bi yegg fi ak sa personnel bi nga andal yalla na fa yalla yeggale fofu yalla def lu kawé sa jottu ci radio bi dem ba ay télé juddu ceek yépp rek inshallah yalla baxna ñu ngi lay ñaanal yalla tawfiq ak taysir jeri ngeen jëf auditeur auditrice has 24 ñu ngi leen di ziaru baax waatu dawana alhamdulillahi rabbil alamin wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh docteur jeri jëf ay jazakallahu khairan da bu bari amin amin yalla